asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di dels ak yéen seen seet bi ñuy wax Sawtul Uqab TV la voix de Jaxaay ñi ngi woon ci téere bi ñuy wax mu'jizatul qur'aniyya les miracles du Coran leçon ci bi ñu war a jël nag mooy leçon yi ñuy jëlee yi ñuy joxe fii ci keppaaru Sayyidul Anam leçon tey bi mooy juhudun ghayru muqni'atin fil qarnil ishrin yaani dafa am ay effort yoo xam ni amuñ ci benn satisfaction ba léegi ci 20e siècle bi ci affaire Darwin liñ doon lay pour bëgg a dëggal seen théorie bi def nañ effort ci 20e siècle bi mais résultat ba ñu indi kenn dalul xelu kenn aywa kon leçon bi ci loolu lay jàngale tey yaani juhudun ghayru muqni'atin ay effort yoo xam ni amuñ ci benn satisfaction ci 20e siècle bi bismillahi rahmaani rahim kaana nekkoon Alexandre Obarin kan mooy kooku aalimul biologie la benn savant biologiste di yëngu ci affaire dundu a Russie waa benn Russie la benn Russie waa mu ngi dëkk Russe moom nag mooy awwala darwinin premier darwinien boo xam ne itam yitte wowoon na bi xalli xadiyati aslil xayaati pour lijjanti problème l'origine de l'existence pour dina leeral dund fan la bàyyi ko fil qarnil ishrin ca nag waaye na lu bokkul ak dund yàlla bindu yàlla la wax ci 20e siècle bi waqad xaawala fexe na moom Obarin boobu min xilaali fardiyatin ay hypothèse muxtalifatin yu bëri yoo xam ne ko bëgg a gëmloo nit ñi ay ngëm-ngëm yu bëgg a gëmloo nit ñi yoo xam ne tawaraxa mi ngi ko développé fii salasiniyaat ci diggante 1920 ba 1930 mu def effort góorgóorlu fexe an yusbita mu saxal ni annal xaliyata fil kainal hayyi mu bëgg confirmer benn cellule ci benn organisme yumkinu an tanbasiqa bi mahdi sutfa man na jékki-jékki fëll par hasard automatiquement jékki-jékki rek am par hasard kenn bindu ko walakin hadi dirasat waaye études yi mu defoon xukima alayha bil fasal borom xam-xam yi bi ñu ko xoolee neen dafa échec amul njariñ wadd turra Obarin ila al i'tiraf il est obligé de reconnaître ni moom dafa échec moom Obarin ba tax mu wax ni mu ne li soo il xazi nee na malheureusement yabqa mansaul xaliyati min aksaril masaili xumudan nee na malheureusement le lieu de naissance de cette cellule là am na benn confusion ba léegi bu ci nekk mooy ñàkk a leer ba léegi leerul ci boppam leerul ci bopp nit ñi nee na leerul de leerul fi nazariyatil tawur ci la théorie de l'évolution par la sélection naturelle nee na am na lëndëm bu ci nekk daal ba léegi mënuñ koo leeral vraiment ci bopp nit ñi ñun sax leerul ci seen bopp ñoom ñi wax nee nañ léegi waqat xaawala fexe na atba'u Obarin ay gaayam mutaba'atul ixtibaaraat ne dañuy continuer test yooyu dañ ko bàyyi noonu li xalli masalati aslil xayaati pour lan mën a lijjante l'origine de l'existence dund fan la bàyyi ko il faut ñu génne ko te fekk yàlla defu ko fa kaane nekkoon ne ixtibaaratul kimia yi al amérique yi ay test bu benn chimiste américain bu ñuy wax Stanley Miller allati test yi nga xam ne ajraha amal na ko fi aami alfin wa tisimiatin wa salasatin wa xamsin ci 1953 test boobu bu Stanley Miller boobu Stanley Miller al aksar surat mooy test yi gënoon a siiw ci adduna bi faqad zaama wax na moom Miller annahu mu wax ni istataa mun na de ijaada xilaafin jawiyin badaiyin lil ardi Stanley Miller nee na mën na defar benn couche de l'atmosphère pour suuf si bu original nag la wax bu original min xilaali tajribatin muxtabariyatin jaar ci ay test ay laboratoire ay matériel am xaama fiiha mu jóg uniquement pour lan bi masdi anwa'in muxtalifatin
moom dafa jaxase ay xeeti gaz yu bëri minal gasaati ay gaz yu bëri la dajale ma baadi al baad benn bu ne moo jaxasoo ak morom ma lam cay coppati ci quantité wa idaafati taaxati ba daal cee dolli nag benn énergie ilal mazij ci loolu mu jaxase woon kama daa comme ni mu ko waxee ne annahu xasala léegi am na ala tarkibi iddati juz'iyyat udwiyatin nee na am na benn composant boo xam ni ay particules yu bari la yu membre ñu ko wax ahmadun aminiya nee na loolu am na ko te mooy loo xam ni bu moom la ñuy wax acide organique nga xam loolu bu ko dajalee dina mën a am li mu bëgg ay acide organique nee na am na ko tusbihu tilkal mawjudat yi nga xam ne moo nekk fil protéinat ci protéin yi walakin waaye lam takkat tamdi sanawaat xoola ay at yu néew jotu la jàll sax xataa sabata mu leer ni anna haadihi tajaariba yooyu ñu doon essayé allati u'tabirat fathan aziman te ñu jàppoon ni lii kat buntu la bu mag bu ubbeeku fi aalami nazariyati tatawwur ci monde la théorie de l'évolution par la sélection naturelle adimatu salahiya nekkante baaxul amul njariñ incompétence la baaxul carrément vraiment baaxul is parce que te bay na leer na anal xilafal jawiya gis nga les couches de l'atmosphère allazi sanaahu Miller moom la Miller defar ni yaxtalifu kathiran wuute naa lool anil xilafil jawiya al haqiqi ak couche de l'atmosphère bu original bi nga xam ne ci la ñu dund mu tiimnu ci suuf si daar lañ bokkul ana zaka ci jamono ba muy liggéey loolu yaani fil jawil bada'i lil ardi nee na ci couche l'atmosphère boo xam ne bu original la mu tiim suuf si mën ko protéger wa ba'da samtin tawilin ginnaaw bi xam moom mujj nag mu ne patiral waxul dara ñu toog ñëpp toog di ko déglu mu def benn silence ne patiral diir bu yàgg ñu toog di ko seetaan rek ñëpp toog di ko seetaan di ko déglu léegi nag i'tarafu mu daal di reconnaître moom Miller ne anal xilafal jawiya couche l'atmosphère alasi bi nga xam ne ibtakaru moom la inventé xayru xaqiqiyin foo la du vrai gis nga bu la ci kenn ndax wa kullul juhudi bépp effort allati boo xam ne bazalaha Darwin waa Darwin def nañ ko def ci seen temps ak seeni pexe xilaalal xarnil asrin ci 20e siècle bi li sarxi aslil xayaati pour mën a expliquer l'origine de la vie l'origine de l'existence fan la dund bàyyi ko yépp baat bil fasal yépp échec benn baaxu ci yépp lañ jël sànni ci àll ba waxat akada feddili na haadihi al xaqiqata réalité bi al géochimia iw benn géolochimiste day liggéey ci wàllu chimie ak wàllu lan dund ñu koy wax Jeffrey Bada min mu associati San Diego ci benn association bu ñuy wax San Diego foofu la doon liggéey del abxaas pour gëstu rek xaysu qaal moom moo wax fi maxaalatin ci benn texte boo xam ne sura dañ ko wesaara ci journal yi fi majallatil ardi surtout ñu ngi ko génnee ci benn journal bu ñuy wax la magazine de la terre am 1998 ci 1998 mais lan la wax Jeffrey Bada nga xam benn géolochimiste la lan la wax mu ne al yawma jamono bii nag ñu ne ko waaw mu ne wan te ñun kat ala masar fi intiha il qarnil asr ñi ngi waaj a jeexal 20e siècle bi ñu ne ko waaw mu ne mazilna ba léegi neexul ba neexul mais nu waajihu masalatan ghayra mahlulatin ba léegi ñi ngi jaamaarloog benn problème boo xam ne ba léegi mënuñ ko lijjanti ba léegi ni munzu bidayati hadha al qarni ñi ngi ko commencé dipp commencement siècle bi de léegi am na téeméeri at lépp ñu ci gëstu mënta leer mënuñ ko lijjanti di wax dëgg yàlla ñu ne ko ban la mu ne xanaa kayfa in basaqat al hayatu ala al ardi li ñuy wax l'émergence de la vie c'est-à-dire naka la dund fële ci suuf si ñuy dund loolu daal ba léegi vraiment xamuñu ko mënuñ ko lijjanti comme que nangu wuñee ni yàlla bind waaye ñoom lañ ko jëm lijjal seen bopp fan la dund jóge nee na xamuñu ko vraiment xamuñu ko
depuis téeméer at ñu ngi koy gëstu mais leerul suñu bopp xamuñu ko daal xamuñu ko jeex na waaw léegi comme xamuñu ko nag duñu gëm yàlla ne yàlla bind oh wassalaamu aleykum wa rahmatullah